lan moy risque bi ci modlo mu jël boyña lo risque amul modlo mo ne beure nak la deuguer ñaar yoon beurek bombardier bala gay ñaar yoon amo sen ñaar yoon gribordo ñaar yoon neena dafa doy pour ñu may chance xalé yi d'accord dafa doy pour ñu combat jank yi neena dafa jox pour ñu beure ko kon man ma rêvé beurek ay boyña modlo xalé yoyu lam dañu wara ubi wat comme ñun suñu mag ni ñu may won chance waaw kon risque amu ci d'accord parce que modou dañ ne dafa mené ku mu tollol dafa mené ñu mu tollol tay mais boyña aussi dafa am ben atout max moy boyña ci bi mi faible ci bir combat le mëna def contre attaque bo xamné day jëlat favori non modlo ndanan la bi mi ñew modlo rek la tuddu bugu ci gala 2006 2007 waaw bokon Paul Tafa Boy Bambara Paul Maurice ak Papa Sow waaw Papa Gaston production bi mi dox dafa né Papa Sow la bëgg ak modlo manako nono manako am dé mais bo len bolé ci gala dinañ nango waaw mais boko doxé combat individuel du sorti ndax parcel ñu bolé len ci gala ñu nango modlo am fa ñetti victoire waaw final ak Boy Kayré mais boba ci lañ commencé né xalé bi da xarañ ci la xarañ ki ñew ñu la xarañ ñew waaw mu né dama bëgg doon roi des arènes ñu né guddul réel tayam may ko ko mais lu mu am lu né jomam moko ko may mu tanté combat royal ci bombardier pour doon roi des arènes amna ñu né sax mok matar subatel ño andon mais corps production dañ mo moko teggone pour doon roi des arènes yalla def bombardier daan ko mais mu tanté wat ko ci euma sen doon roi des arènes kon koku kenn wéddi wul xarañam mais nak mu dajé xalé bo xamanténi ni ki daan modlo ñaari yoon muy bala gay ci mom la muccu xam nga nak waaw xam nga mëno daan bala gay ñaari yoon ta bala gay daan modlo ñaari yoon ngay bëré mom di tit modlo kon boy ñaa mënul tit modlo nak day wax kiko daan rek mako daan mais lool rek doyul nako respecté ndax modlo yi du bëgg li dal ëma sen dal ko ndax mënam ëma sen moy roi des arènes bi nga xamanténi bimu ko donné amo tégatu ci ben victoire da don roi des arènes rek procès combat mu ñew ñak ko bala gay sax tek na ci ben ndam dogo ñak ndax bimu doone roi des arènes ci yekini danata fatine di ci ñak ko ci bala gay waye ki di bombardier ñaar yon yim don roi des arènes bu ci ne ben ndam la ci tek manam roi des arènes gej na fe yag ci yekini tayson ak manga est ce que dana dal modlo lol yalla xam d'accord ñu ñew ci la man ngay waxal de ñu ñew ci ah motax ma lay duggal fofu